ma dégtal leen ko xaar leen ma dugal bultuuf bi ah. léegi sos ak inventé ay bii ci suñu waa kër léegi moo leen. ba ci sax koo xamante ne xanaa ñoom sax buñ amul respect ci man wala buñ amoon yërmande ci man ñoom nañ ko am ci kudde ba léegi sosal sama yaay moo leen dese ñoom sosal sama yaay moo leen dese mais ñi feebar nañ de ñi xanaa xamul ne lii ñuy def nii daf may gën a yokk courage gën ma yokk jom léegi kese laa bëgg ñoom ñu dugal ci seen bopp yi mooy ma am ay waajur yu gën ci waajur yi waajur yoo xam ne bàyyi wuñ ma benn xas ci terre. may leen ma sama yaay dee na de waaye bàyyi fu benn way bu ñaaw ndem si yàlla ku fi ku ñu koy waxee boo ku jàkkaarloog man ne ma ndem si yàlla sa yaay mu gënoon ci yaay yi ba tey barke alxuraanu karim ku may ñaanal daf may ñaan ku ñu koy yàlla yàlla bu la fayee sa xolu yaay wala boo jëlee sa xolu yaay dara du la jot man lii lañ may wax te sama baay ak gën ci baay sama baay tegaguma fi benn gàcce. Je suis fière d'être la fille de Fabida Massar. Barke Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Je suis fière de l'être et je suis fière de mon père. ndax xam naa ne kilifa la. Tamati nag nañu waxante dëgg. Sama papa yeewagu fi fitna de te sama papa indeegu fi benn yoon. ñoo xam ne dañuy ànd gu fi benn yoon ñoo xam ne dañuy saagay kilifa diine. Sama papa woowuñu ko ne ko demal. wuy ji ndax danga yàkkataan xale bu ndaw sama papa dafa gul lool de sama fa papa toggul publiquement di fen sama papa dafa gul loolu dama bëgg loolu ñoom ñu génn ci sujet yooyu xam ne loolu yëngaluma sama yoon nekku ci doom kese laa te doom laay mos a doon ba keroog may xëy de gis naa fi sànq ñu yónnee ma fi benn waaye buy naan sama nijaay la xëy na dafa am bëgg am doom bu mel ni man rek moo tax te xamul lu mu koy amee mais man suñu famille sama côté yaay sama côté papa amul kenn ku sant ñaan xaw ma lu mu ko waxee noonu yàlla bu ma am nijaay bu mel ni moom ci barki Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Tamati tey laa gën a pare pour jàkkaarloo margale ñu ngi ak seen doomu xaraam boobu xaw ma nu ñu koy waxee. ñoom bu dee buubu dafa wax doomu xaraam parce que ñoom nee nañ moom Adji Sarr doom bu xaraam la moo tax moom mu tontu leen ci loolu mooy doom boo xam ne judduwul ci sëy buumu sëy. malgré seeni menaces malgré les menaces de mort la ñuy def ni malgré tous les choses yooyu xëy seen sëriñ seen charlatan seen soi-disant imam yoo xamante gëmuñu tous ba dara jeex seen charlatan yooyu toog ci télé bi di naan dañ may lancer mais respecté wuñu sax ni ñu koy waxee Ousmane. buñ ko respecté woon duñ ma traité de fenkat duñ ma traité de caga duñ ma traité de tous les noms ndax day firikeen ne Ousmane ci boppam caga yi ñoo koy dundal. ay ku dugg na. Ousmane ci boppam fenkat yi comme ay meremu fenkatam ñoo koy dundal xaw moom dafa fen ba yàqu. gis nga des fois dangay bëgg a génn rek ñoom ñëpp nga saaga leen. te des fois damay seetaan télé je me dis mais kii di wax nii am na fit te ñeme yàlla gis nga Sénégal fii balaa may dee ñuy naan dëkk Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dëkk Mame Bamba dëkk Seydina Limamou Laye dëkk Serigne Babacar Sy El Hadji Malick Sy mais dëkk bii nii dëkk boobu Sénégal bu yàgg ba la gis nga damay toog ci télé de xaw dina am na ñu ñeme yàlla Tamati ñu ñeme yàlla ñu ngi fa ci sa man nag lenn kese laa xam ku am looy wax nanga ko denc nga xam ne Adji doo ko waxal ba mu dellu ginnaaw doo ko def ba mu dellu ginnaaw barke alxuraanu karim balaa may génn luñ koy waxee ñu tiire ma tey bal ane ma pour ñu faj la il faut nga bàyyi pour ñu faj la laa wax de il faut nga bàyyi ne bàyyi na dossier bi kon de dinaa dee jour boobu tax dinañ ma rey ci li ma nekk nii ci dossier bi ma nekk dee
barki alxuraanu karim te su ma deewee sax dinañ ko layoo maak moom alaxira ndax duma ko bàyyi tànk àttewul ni te gis nga fii nii buñ ma fi àttewul alaxira dinañ ma fi àtte te duma bàyyi wallahi duma bàyyi lu ma ci góobe nag gar ko ci mais duma bàyyi ñii doo sax xam li nga war a wax ay magum jëmm toog ci télé di fenal xale bu ndaw boo xamante ne tey non mun nga koo jur Ramati ay magum jëm toog ci télé di fenal xale bu ndaw au nom de quoi ndax bëgg lu neex nit di bañ wala bañ ñu la saaga dangay toog gis ay nit yoo xamante ne bëgg nañ wax dëgg mais amuñu fit parce que dañuy ragal ku leen saaga suñu Sénégal mu ngi yàqu Ramati mu ngi yàqu wallahi lazim mu ngi yàqu ay kilifa yoo doon teg ni di leen xool foog ne ay waxkatu dëgg lañ ndekete ñëw dàq fen sur terre dangay toog si télé di xool ñoo xamante ne tey avant boo leen doon gis danga leen doon naw mais après dangay dem ba rendre compte duñu nitu dara duñu ay dara man doo sax xam yàlla na jàmm yàgg Sénégal yàlla na yàlla indiwaat Sénégal bu njëkk bañ xamoon yàlla may nit ñi xolu leer xolu jéggal ak jëllale xol yu rafet ci sénégalais yoroon avant yàlla na ko yàlla indiwaat Ramati mais dara Ramati tiit naa ci sama réew mi de dama tiit ci sama réew mi ay magum jëmm ñooy toog ci plateau di ma fenal may xam ne ñii dañuy fen après tu te dis ay yow ñi nga doon gis naw leen foog ne ñoom ñooy waaja ndekete ñoo dàq fen sur terre du loolooy tax ma reculer tey laa gën a taxaw pour jàkkaarloog Ousmane nañ dem si ku ne nañ wax ku ne mënuma échappé ci fenn mënuma ko échappé te nañ bàyyi lu ñuy def di dem di chercher de gauche à droite on n'a qu'à parler sur le fin fond du dossier nañ ci wax ci dossier bi moo gën aji defoon na lee waxoon na lee defoon na lee loolu yëpp ça nous porte peu et ça porte peu les Sénégalais nañ wax ci dossier bi lan moo ko indi woon ci bët bi est-ce que faju moo ko fa indi woon wala leneen yéen ñëpp gis ngeen ENAYA Sweet Beauté yéen ñëpp gis ngeen amul fa benn yoon fu ñu marqué ne ñu koy waxee kinésithérapie lañ fay def ndax ñun ñi jànguñu fa benn yoon kii ak xaw ma kinésithérapie xaw ma lan ñun massage raay ak bés kese lañ ca xam leneen luñ ko fa def dañoo suñuy dëgg fit kese moo ñu ko may kon nit ñi nañ arrêté te jéem a wóor dëgg bi te bàyyi justice def liggéeyam pour dëgg feeñ. waaw kay gars yi des cœurs pour Adji Raby Sarr moom ay punchline lam la yor de manière